xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññi autorité yu bees yi jëmale ko si leen modis daal di joxatee akub note bu bon jëmale ko ci croissance économique réewu Sénégal te ne li ni mel lépp ku ko daal di sabab du kenn ku premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Barthélémy Dias ne tolof-tolof yu réewu Sénégal di daal di dund moo ngi daal di bàyyeekoo ci dëgg yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon daal di koy xamal waa FMI ak yeneen institution internationale yu daal di nekk ci àdduna bi daal di leen di xamal que ne réewu Sénégal dafa daal di am akub det caché ne li ni mel moom moo sabab réewu Sénégal léegi ñu daal di koy décrédibiliser ba partenaires yu bëri nanguwu ñoo daal di lëkkaloog moom ne li ni mel moom moo sabab tey jii nii waa FMI ba tey ñoo ngi hésité ngir daal di lebal réewu Sénégal xaalis waaye tamit ne institution internationale financière yu bëri léegi dañoo daal di won ginnaaw réewu Sénégal nee nag loolee moom moo sabab Sénégal yi di dund gu métti ndax ne état bi ngir mu daal di compenser li ni mel day daal di jël ay taxes yu diis di ko teg tamit ci ndoddu Sénégal yi ne li ni mel nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne état bu bees bi ñoom ay discours lañ daal di amee waaye amuñ benn solution jëmale ko ci situation économique bi nga xam ne moom la Sénégal yi nekk di dund actuellement. nee na waa modis daal dinañuy jox réewu Sénégal note gu bon a bon jëmale ko seen croissance économique ne léegi réewu Sénégal pays débiteur à haut risque la ne day daal di leb xaalis di ko fayee plus de 7% ci PIBM bi te ne li ni mel lu leer ba am moom mooy que ne day gën a daal di dugal réewu Sénégal ci guuta te ne lu leer ba am tamit moom mooy que ne ñu nekk actuellement ci boppu réew mi amalaguñ benn proposition bi nga xam ne mun naa daal di dalal Sénégalais yi jëmale ko seen situation économique bu catastrophique. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.